Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñi ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay bu baax di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey nag ñu ñëwul leen ci fukkeel ak ñetteel émission bi ñuy woowee mbégum safar. Tey ñu fas yéene leen ñëwal ci soxna Muminatu bintu Xaadim Rasul, fas yéene leen dikkal ci kan mooy soxna Muminatu ak ay jaar-jaaram. Soxna Muminatu ñu gën ko xamee ci soxna Mumi Mbàkke mi ngi gane àddina ci atum 1914. booba sëriñ bi ñëw na njaareem ndax 1912 sëriñ bi boobu la jógee Ceyeen Jolof, ndax am na ci genn wàllu këram yi mi ngi leen bàyyi woon ci sëriñ Abdourahman Lo fële ca Ndaam. soxna Momi mi ngi gane àdduna foofu ca Ndaam ca Touba. soxna Faat Libaas mooy waajuram bu jigéen. soxna Mumi Mbàkke jàng na Alxuraan, dañuy wax sax ni sëriñ bu mag bi moo ko dalal moo ko tàmbali. gannaaw bi tamit jaar na ci sëriñ moo Xalima Géey, gannaaw bi mu jaar ci sëriñ Daam Abdourahman Lo, ñooñu ñoo ko wattoo Alxuraan. gannaaw bi tamit bind na ab kaamil. soxna Muminatu tamit jàng na xam-xam ci baayam bu ndaw bu ñuy wax maam Cerno Ibrahim borom Daaru Muxti. gannaaw bi tamit jaar na ci sëriñ Mbàkke Buso ngir mottali ak xam-xamam. bi mu wattoo Alxuraan ak xam-xam dafa delluwaatoon ci waajuram bu jigéen soxna Faatu Sare Libaas. waajuram bu jigéen boobu liggéeykat la woon, dañuy wax sax ni moom moo njëkk a jël camion jox ko àddiya sëriñ bu mag bi ngir mbay bi mu daan jël di ko joxe àddiya sëriñ bi bu ko ci roñ. soxna Momi tamit royoon na ko ci jikko yooyu. sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo ko jàngaloo xam-xam moom la sëriñ bi joxe woon ndigal ngir mu denc ko ngir mu nekk sëriñam. soxna Momi am naag moom ak njaboot, ñu mën ci limee soxna maam Faati Buso ak soxna Baraka, ñu gën ko xamee ci soxna Gàdd Buso. moom moo ngi dund ba tey, moo ngi ci kër soxna Momi bi nekk ci wetu jumaa ji. am naag moom itam sëriñ Isaa Buso, moom nag guddul fan. gannaaw bi nga xam ne sëriñ Mbàkke Buso jóge na fi ci lañ ko dénkee ku ñuy wax sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke, mooy taawu maam Cerno Ibrahim Mbàkke borom Daaru Muxti. am naag moom ak njaboot, ñu mën ci limee sëriñ Seexuna Mbàkke ak ñu jigéen, ñu mën ci limee soxna maam Faati Mbàkke ak soxna Baali Mbàkke, ñoom ñoo ngi fi. gannaaw bi la ñibbi ci Touba bi nga xam ne ni ci sëriñ Moodu Awa Balla génne àdduna en 1982 ngir woyal liggéeyam ak jàngaleem. daan na sax taalif ay woy ngir jàngale faratay diine yi, lu ci mel ni faratay julli, sangu ak njàpp. soxna Momi Mbàkke ci mën a yareem daan na wax ni mënul garanti que soxna Momi mën ko tuddee dana rafet, waaye soxna Momi mën ko tuddee dana xam diineem. ku kawe woon itte la. sancoon na sax ab dëkk fu ñuy wax Madina fële ca wetu Touba Belal ngir dafa liggéey tey di fa bay. soxna Momi nag mi ngi wàccub liggéey ci atum 1988. loolu ñu mën ci jàngee ni doon soxna taxuta doon yaafus. xanaa di soññi sama mbokk soxna yi di ci jiital sama jëmm ji ngir ñu roy ci soxna yu baax yi ngir mën a dëgëral suñu diine ak suñu taalibe. tey nag lii lañ leen indiloon ci seen émission mbégum safar, wante ren nag dafa spécial ndax li ëpp ci émission yi ñu ko jëmale woon ci soxna yi. loolu nag tax na ñu def ay gëstu ci njabootuk sëriñ bi. loolu dina tax duñu uti royukaay feneen ndax sëriñ bi doy nañu sëkk. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وليس ينمو لذات العصيان جميل عمي وسري للجميل